waaw mais affaire yi moom xam nga comme ni ñu ko waxee rek xam nga groupe moom xam nga suñ ko bokkee nekkul loo jot rek dañ ciy dugal quoi parce que am na ay kilifa yu nekk am ay mag yu ci nekk xam nga kon liñ ci def danga ko war a xam mais ñëw yow say autocollant yoo xam ne kenn xamul lan la nga ñëw sànni ko ci groupe bi te fekk ni dafa am ay kilifa loolu c'est pas normal. waaw non comme ni ko saa yi waxee rek xam nga affaire yi moom xam nga jëlul ñu koy métti quoi parce que tamit on est ensemble xam nga am na yoo xam ne buñ fa egg waaw ku nekk na nga waxee sa gëm-gëm wax li nga xam ne moom la bëgg. salaamaaleykum. maaleykum salaam Ousmane. Ami. si loo ne. ça va alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ça va naka ko. ça va alhamdulilah. mais maa sonnoo ci yoon bi. non non sonn ma. bu ma tegtal kiiwul sax méttiwul. wax nga dëgg yow ça la va nga xel sax macha allah. waaw. yaa ngi si jàmm bu baax. papa ki sama xarit la Ami la tudd. toogal nii. sëñ bi na nga def. Diagne. Diagne. yaa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. alhamdulilah. ça va. ça va bien. papa baal ma. papa baal ma toog. dégg nga xam naa koor gee ko xaw a jàpp moom su wooree. Baadu. kenn du mën tëb waaw kenn du kooku mën de moom daa xaw a saf. naka moom nag yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii. maa sonnoo ci yoon bi. non non sonn ma ni nga ma tegtal rek laa. fi moom dafa neex a xam. daal moom dafa nekk a xam quoi. dëgg la. ana sa mère. sama maman nag dafa génn quoi. déedéet wax ko li am nee ko sa yaay dafa gaañu sant bi fi nekkal. waaw mais papa sama tante sama yaay la. déedéet bul bëgg lu ko neex ba doo ko wax dëgg wax ko dëgg. yaayam daa gaañu. sama yaay dafa gaañu mais sama tante bi fi nekk daf ma féete fi nga xam ni. dëgg la. fa la yaay di féete doom moo tax dama ko def comme sama yaay. ndeysaan. yow kon li ma doon déggantee yow yëpp bu soo commencé wax loolu daal. waaw loolu dëgg la mais nag xam nga comme que dañ doon doog a xamante amaguñ yenn relation yi. xam nga mënuñoo tëb tëb rek wax la vie privée bi tamit. dëgg la waaw waaw loolu surtout am na. waaw waaye man de bi ma la gisee lépp loo xam ne nekkoon na ci man nëbbuma la dara lépp laa la wax te taamu naa su may wax ak yow nga siggi di ma xool. duma am keesa di la ko wax sa kanamu papa li ma la wax keroog ci téléphone bi loolu moo nekk ci man Ousmane man dama laa bëgg bi ma la gisee ba tey mënu ma lekk mënu ma naan sa image rek mooy nekk sama xel. Ami dégg naa li nga wax bu baax waaye Ami keroog bi nga waxee ci téléphone bi loolu man am na lu ma la wax Ami man am na koo xam ni dama ko bëgg mu toog xaar man tamit daf ma ji ngor faw ma ji ko ngor te Ami soo bëggee dégg-dëgg man kooku laa pare pour mu doon sama soxna. soxna si man seen doxaalante sax sama yoon newu ci wax dëgg yàlla waaye jigéen day am fulla am fayda am personnalité yow ku la fekk ngay gérer kii war naa ko dangaa bëgg lu mu lay wax amal fulla bëgguma jigéen bu mag classe. papa maa ngi jégalu mais mbëggeel amul âge Ousmane li nga wax mën naa la kaa nangul bi nga xamante ak moom yàgg na mais dama laa ñaan nga may ma sama sens parce que man tamit li nekk ci man xamoo ko. Ami dégg naa la bu baax waaye man sama xol su ma la fenn Amina moo ci nekk Ami kooku daf ma ji ngor boo xam ni li ma ko mën a fayee ren rek la muy mu ñëw ci sama biir kër gi sëyal ma donte nag am na lu ci làqatu lu bari loo xam ni mënuma la koo wax waaye suñ demee ba gën a xamante ba nga comprendre di nga xam ne ci raison laa nekk doomu aadama suñ borom da koo teral kon duma bañ doomu aadama jamais de la vie te yow nit ku baax nga keroog tase nañ nga defal ma teraanga bu rëy te loolu ba muy dugg ci biir suuf duma ko fàtte waaye nag je suis désolé mais loolu moom mënul nekk. dinañ gën a waxtaanaat
amul benn problème xam naa li nekk sa xel rek ak sa bëgg-bëgg nga wax jox ma sa loxo s'il te plaît jox ma sa loxo. dina nangu kay dina nangu. gis nga li nga wax dama la koy nangul Amina moom ngay wax danga yàgg ak moom moo tax nga mën a xam jikkoom man nag dama bëgg nga may ma sama sens ndax nga mën a xam sama jikko parce que dama la bëgg te li ma la wax su ma demee nanga si bàyyi xel bu baax a baax a baax Ousmane man dama la bëgg. xam naa nag xaw ma toogaay dinaa fi ñëwaat ñu gën a waxtaan incha allah wala bu la neexee sax ñëw seet si ma. xam naa nag dinaa la nam trop nag voilà. Amina lii nag dafa bariwul. tey man sama ngor mayuma may laal xaalis bi nii. yow xoolal gis nga xaalis bi tey jamais de la vie du tege sama loxo si papa man doomu góor laa. Ami te lii jënduma. Ami yow man maa la wax dama lay jënd si xaalis yow lépp lu ma la defal doyul man maa la bëgg xanaa baat boobu yow doo tàyyi di ko déglu. man jënduma la pour dara man maa la bëgg sama xol laa la dugal. Ami man xam naa ni nit ku baax te nit ku ma yéene nga man xam naa loolu mais wax dëgg yàlla tey moom maa ngi lay ñaan nga lemaat xaalis bi naan nga dugal. Ousmane bu soobee Ousmane dinañ déggante. Ousmane sa baat boobu ngay wax delloo ko fi nga ko jëlee woon sa baat boobu ngay wax delloo ko fi nga ko jëlee woon Ousmane nit ku baax day daw yaa ma tooñ te yaa mooy tooñ nit ku baax day daw yaa mooy tooñ te yaa mooy tooñ Ousmane barki billaahi wallaahi taalaahi ak juróom gi ma la jur barki téere boobu yàlla boo jëlul xaalis bi ba doog yow àdduna àllaaxira xoolal nag bu la ci këral xaalis bi wala nga def ci kër gi xaalis bu génnee kër gi di nga ànd ak bu génn kër gi Ousmane bul daa ba sama xol xool xaalis bi ak yow bu la ci këral. Ousmane boo ko jëlul joxal ma ko sa papa lii nag du ma ko yóbbuwaat tamit wuy ma man nag aw ma toogaay damay ñëw dem parce que dafa war a am fu ma war a jaar. yow nuyu ma nekk mu jox ma ko bala ngaa dem. Ousmane am boo demee du ma ko jox. nekk mu jox ma ko bala ngaa dem wax ko. ah kon Ousmane wala sa papa yi nii jox ko xaalis bi. dinaa ko jox. déedéet maa ngi du ma ko déglu lool déedéet nekk mu jox ma ko léegi nekk mu jox ma ko léegi nekk mu jox ah. yow maa yow dinañ déggante. dinaa am leneen lu xaaral dugaloo fii sa numéro après ñu déggante. loolu de moom dinaa si sawar trop parce que sa doom laa aimé am numéro baa ngi nii. yàlla na yàlla def ci yoonu. incha allah et Ousmane nekk si jàmm yow. ok merci. juruma sama doom barki yàlla juruma sama doom mënoo perte Europe bëgg maa perte loo Sénégal man ñaari perte du ma ko def de ñaari perte du ma ko def mënoo perte Europe bëgg maa perte loo Sénégal maa lànk ndaare femme bii dina doxaan nag femme bii dina doxaan bëgg naa nga nangul ko ci ni mu gën a gaawee du ma wax di waxaat. papa waaw. kii du doon maa ngi moom jamais de la vie. ah baax na. man Amina laa bëgg te moom moo fi daagu incha allah. Amina nga bëgg te moo fi daagu. waaw. nañ ci àgg baal yow nañ ci àgg ma ku fet ñu mbaas ki taaba ne ko ci doxal bu day doxam guro. Ous gaan moom moo tax ñu maajaal ba pare. te dafa nangoon ndogoo quoi. peut-être xëy na da mënu toog ñun wala mbaay mooy lool. su amoo leen loo leen seetlu de. mooy su waay ay 2000 lañ doon am. su waay tey dafa maajaal 10 000 la laal. Ous Gueye gàncax gi dafa demee noonu. c'est que gars yi bi nga ko xoolee dañ koy yërëm. waaw ñu yërëm ko nag gaz. su waay est-ce que war nañoo damaat beneen gaz. moom gën a yërëm ko yërmande la gars saa yi bu ko téye lay gën a dox. ah
yaa ngi seetlu business bi. su waay da koy téye ñu am 10 000. benn tànk ñaari tànk fenn. waaye kii ba ci sëñ. non parce que sëñ Bamba affaire yi amul noonu de. dafa yaa ko quoi. kon léegi moom nañ ko bàyyi Madial bi. non non café gi rek yaa dañ ko bàyyi mu gérer ka day dox. yow ba ki dem ba nga téye Madial nu mu demee. waaw waaw tuutaw lay gara. su waay benn tànk dem xam nga ñaar la am 10 000. ba ñaari tànk yi bu demee Baye Fall 20 000 la ñuy am. dañoo waroon laaj benn tànk bi. barke sëñ Bamba. loolu saa yi moom buy màjjal day keppaat loolooy problème. loolu yow xamal nga ne laay loolu yàgg nga ne. jaas non. c'est bon connexion moo ma sonal. mais noonu Madial ba si yàggal connexion bi jeex mu dugg si biir. toppal connexion bi rek toppal connexion. waaw loolu garaawul mais nag xam nga ne lañ demee. waaw dañoo war a waxtaan. parce que su waay Madial yëpp moo koy Madial te du dem te du nangoo toog. waaw loolu problème bi nag. saa yi man xaw ma fii daf ko neexul xaw ma. non ko neex na ko. su waay da nga defoon ni 10 000 si lay yem 15 000 la. 15 000 lan. ay nga koy topp yóbbu gàllam. gëmul loolu la kii français la du joobee noonu. kii France bi mu jógee dañ ko reflé da doon dóor ñu tànk. ëppal waa. waaw lii yëpp après nañ ko fay gars yi li jawul ëppaat.